xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Karim Xurum Xaq di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kii di Cheikh Yérim Seck si li ne mel kii di Abdou Karim Xurum Xaq ne moo ngi tàllal loxoom di ñaan kii di Cheikh Yérim Seck ngir mu dellu si waat ci réew mi daal di bàyyi tekki tekkaaral bi nga xam ne am na ko di bañ di àddu jëmale ko ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal ndax ne actuellement réewu Sénégal daal dinay jaxasoo bi nga xam ne faaw ay xam-xam yu mel ni que Cheikh Yérim Seck di àddu ngir daal di gindi askanu réewu Sénégal ndax ne kookee di Cheikh Yérim Seck xam-xamam nu mu toll dayoom nu mu toll ci àdduna bi bu àddoo mën naa daal di influencer ay institutions internationales ñu daal di gëstu lu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko di amal te li ni mel dëppoowul ak dëgg waaye itamit dëppoowul ak yoon kàddu yooyee kookee di Karim Xurum Xaq nag yëkkati képp ku ci amal akub ñàngat dina gis que ne kookee di Karim Xurum Xaq defut lenn lu daal di weddi boppam ndax kookee di Karim Xurum Xaq moom moo jëkk di woon ay kàddu ñëpp di ko dégg ci réewu Sénégal mu daal di wax que ne kii di Cheikh Yérim Seck journaliste buy soog a génn sax école formation moom moo ko gën a crédible ndax Cheikh Yérim Seck jaay na ngoram jaay na amam ndax moom xaalis la gëm te li ni mel lay daal di liggéey te képp ku ko fay xaalis mu àddul la daal di lay waxal ay mbir yu baax jëmale ko ci yow waxoon na sax que ne kookee di Cheikh Yérim Seck bindoon na akub livre di tagg kii di président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.